cotiser jënd tabaski lu ci wax ñu ngi lay ñaan nga abonné te bës cloche notification bi vidéo buñ dool rek nga mën ko am yaamee yàlla danaan yéen ñi mokkal alxuraan da ngeen di tari di yéeg waaw léegi muy laaj mu ne ndax ki mokkal xaaju suuf bi moom nu muy demee waaw moom aaya bu mokk rek aaya bu tari rek day yéeg benn darajaat ok waaw masalan tey ci xam nga ajana mi mel ne suñ studio bi xam nga ñu ngi ci 3e étage waaw booy jàng benn aaya yéeg terrasse bi nga jàngal benn aaya yéeg nekk ci 2e étage bi jàngal benn aaya nekk 3e étage bi nangu ko koy def ba loo ma ko cee aaya alxuraan fii mu ne le prophète a dit toute ma communauté peut-être pardonner sauf ceux qui devaient leur péché au grand jour waaw mu ne yonent bi dafa wax ne sama xeet wi yàlla dina leen jéggal ba mu def ñii mooy koo xam ne dafa bakkaaru ci bis bu mag bis bu mag mooy la waaw mooy bisu feet yi lu mel ne imam nit ki def bàkkaar ci guddi kori waaw wala guddi tabaski waaw wala guddi gàmm waaw wala guddi laylatul xadar wala sax guddi ajuma bis yi wala sax yamu arafa nga xam ne si ne bisu arafa yow jour yi nga wax fii ci réew mi moom bi sell yi màgg yi ku ci def bàkkaar maanaam suñu borom subhanahu wa taala da koy ful sax di way wallahi yàlla kañ lay ful bàkkaar nag xam nga imam maanaam bis yi waaw ak weer yi dañoo ëppante daraja waaw ni nga xamee ne def ci lu baax dañ koy ful noonu la bàkkaar yi di fule bàkkaar yi ni nga xamee ne ki nekk Makka def fa bàkkaar baa ki nekk Madina def fa bàkkaar du yem ak ki nekk États-Unis ki nekk Espagne def fa bàkkaar ndax suuf yi dañoo ëppante daraja dañoo gënante ki fi def xam nga ñu ngi naan la Baytul Maqdis ak Masjidul Haram ak Masjidul Aqsa boo fa jullee génn julli wecc na téeméeri junni julli waaw noonu la bàkkaar yi wute bis yi ku ci def bàkkaar suñu borom dala koy mais sa problème mooy fii ci réew mi entre koor yi tabaski yi gàmm yooyu nag fi la gars yi ànd ak seen coro yi ba ci màggali yeggal waaw ba ci màggal Touba ay màggal Touba màggal Daaru ba ci yeneen màggali fii ba ci màggal Daaru Salaam noonu mais loolu après nu muy demee bàkkaaru day gën a rëy ndax bis yooyu day nit yàlla yuy liggéeyal suñu borom ba suñu borom gërëm leen waaw ñii ci bis yooyu ci leen ñibbi àjjana ñii ci bis yooyu ci la leen suñu borom gërëme lu mel ne bis bi ci la Sëriñ Tuubaa gërëme Maam Serap Fall léegi nag ñu koy màggal nga yow nga fas yéene ànd sa coro defoo lu dul dugg ci mbedd yi wala taxawaal wala def yoo xam seen waxtaan dong la ñuy def nag defuñ dara waxtaan mooy waxtaan dong léegi ba tey mu ne ba tey Oustaz nee na la vulgarisation constitue à ce que l'homme après avoir commis un péché ak koo xam ne dafa bàkkaar noppi di ko wax waaw mooy ki nga xam ne guddi gi def ci def bàkkaar waaw ba noppi xëy suba di ko nettaliwaat loolu baaxul loolu baaxul yonent bi ne sama xeer yi ñëpp la suñu borom jéggal ba mu des ñi nga xam ne dañuy def bàkkaar yàlla suturaal leen kenn yëgu ko waaye ñu xëy suba di nettali lan defoon naan biig naan na tàng biig de moom dama amu rey ndaw si moo ko àndi sama néeg moom kay nangama nangam wala biig de nangam wala diw de dama ko dóor martu appareil bi 10 000 laa ko jënd jaay naa ko 35 000 loolu araam dafa xaraam wala diw fexe naa ba jaay ko fexe naa ba buugal ko ndax xamuñu fu ñu jëm rek kon loolu yëpp suñu borom dinañ jéggal ndax xamuñu fu ñu jëm rek kii day jaay weer am kuy jënd weeru ordonnance mais waa ji dafa ne ci benn société bi mu ñëwee moom weer mi ngi ko war a jaayee 50 000 la weer yi war a jar waaye waa ji koy jënd na ko man société moo koy jënd da nga ma defal facture mais facture bi nga ci def 100 000 yow dama lay jox 50 000 yi mais dama defal 100 000 comme ça ma demee ñu ma fay ma loolu muy laaj loolu moom ndax di ci am bàkkaar waaw imam dana ci am bàkkaar moom mi jaay weer yi moom mi jaay weer yi ak ko nangul ñu ñaan ñëppay am bàkkaar ndax bàkkaar ki la dimbali ngir nga mën a def bàkkaar yi moom da ci am waaw da ci am ci lu wér ndax tey imam man mii nga xam ne si ni man maay jënd sàngara nga yomb dalal ma ko jaay ma sàngara si suba da ci am bàkkaar ki nga xam ne si ne it imam moo jóg ngir agressé mu leer kii ab agressé xool ko kanam nga fu ne ay cicatrice ne fa nga jaay ko jaay si mu dem rey ci nit wala mu gaañ ci nit am nga bàkkaar kon kii ñëw na la weer yi kat 50 000 nga koy jaayee wala weer yi 30 000 nga koy jaayee waaye bindal ma facture bu 100 000 francs ma jox la nangam am nga ci bàkkaar mooy nii suñ gaa yi def di gaa yi taxaw ci kaw tali bi nga xam ne seen ci yoon dañ laa waroon a bindal kayit woo xam ne boo demee da ngay fay 3 000 francs wala 6 000 bu dee ci ñoom nag boo fayee 3 000 ñu bàyyi la man kees ardo ok Oustaz nit ki bu faatoo ñeent fukki guddi yëpp day dikk
ci kër gi wala. waaw roogi day dikk. roogi waaw loolu boo demee ca zil ko jawaaxir. ndax nit ki bu faatoo premier jour ba ci ñeent fukki gu guddi. roogi di ñëwaat ci kër gi tiim nit ñi nii di gis njaboot gi di gis nit ñi dem ko dikk ñi di jooyloo lépp lay gis. di ànd ak ñoom nii waaye du mën a wax nit ñi duñ ko gis. bu demee ba ñeent fukki guddi man nag mu dem tëddaat ca jëmb ja te door fa jóg mukk nag. oustaz ki dafa dénkaane ne. non yéen ñu may woo s'il te plaît. kii dafa dénkaane ne bu faatoo. dafa dem ci ay jàmbur ne leen. mu ngoog kii dafa dénkaane ne dafa ay jàmbur ne leen këram. da koo xaaj. genn xaaj ga mu jox ko soxnaam. waaye li mu wax ay mbokki boppam nag mooy dana ko xaaj rek. ñuy laaj ñoom nu ñu war a def. waaw imaam ki nga xam ne si dafa bu dee nag ñaari soxna la yor. wala yor ñetti soxna moom sañu ko te bu ko xaajee jox soxna si lislaam bi ñëwee da koy foqat da koy nangu ndax nit ki alalam moomu ko rawatina ginnaaw bi mu faatoo sa alal. non avant muy faatu. maanaam dafa am ay jàmbur yu ne. ñoom neewoon na leen ne. kër gi xaaj na ko jox genn wàll gi soxnaam. mbokki ki faatu. ne moom waxutoon loolu. moom dana woon dana ko xaaj rek. muy ñaari version. maanaam li ay mbokkam wax bokkut ak la jàmbur yi wax. ok loolu nag imaam bu den ci àtteb lislaam. waaw lislaam day woo ki nga xam ne moo wax ne da ko xaaj may ma ñoo ko andi say maanaam ñoo ko andi say seede. waaw ba mu la koy jox ñen ñoo ko seede. moom bu andee ay seede ñu ne ñee yéen waxoon da koy xaaj rek andi seen seede. waaw bu ko defee fekkee ñee andiwuñ seen seede soxna si moom day am xaaju kër. ok waaw fekkee am na ay seede yoo xam ne si lislaam nangu na nit ñi kat mat nañ place su. wasfidu sawaa adalin minkum. waaw mi ngi noonu jeexantal. waaw loolu nag imaam moo tax lislaam wax na nit ki war di bind. waaw. imaam kenn ku nekk la nga am war nga koo bind. ah bon ñaata soxna nga am war nga koo bind. déet sax na jëkk bind. say doom xam nga lu tax imaam. waaw ma ñi daaw ñu bàyyi dara ba ci façon am sax daan bind. waaw ba ci ñaata toll lan am. waaw terrain boo am. waaw diw yore na ma nangam bind ko. diw yore naa ko nangam bind ko. ba ci sax nit ki li mu bëgg ñu defal ko gannaawam ba ci ki mu bëgg mu taxawu ko ki mu bëgg mu jullee ko ba ci li mu bëgg ñu def ko lépp da ko war a bind ndax tey ji nit dafa xamul boppam kenn xamul bi ay ardin tamutu kenn xamul fan ngay faatu kenn xamul ban dig mooy sa ab la tax nit ki bu faatu am lëj du am waaye ne gis ko faatu am soxna su jógee Casamance na man de moo ma yoroon. waaw kon am diw am ko fekk moom sarsi woon na benn bitik sax joxoon na ko diw sàngam te kenn xamu ko wax ko kenn. amaana jëndoon na terrain Sam jëndoon na terrain Baxdaad ngir bëggoon ko tabax bett ay doomam wan leen ko faatu na ci diggante bi te xamuñu ko. loolu boo ko bind nag terrain yooyu day dem ba mu yàgg chef de quartier ba wala keneen ñëw daal ci takk daal koy jaay. ndax gis naa koo xam si ne bi mu faatoo bitig ba mu xam si ne moo la sartal na waaj daa ñëw ne man kat bitig bi jënd naa ko jën ci moom bi faatu lañu di wax xam ne ndaxte moom bitig bi moom mi faatu moo ko moomoon te amul benn preuve xam nga yooyu de moo tax sa njaboot ñi nga am ndax diw daan moo ma jur diw ñëw ne moo ma yoroon gis nañ ko ba tey rawat na suñu kilifa yi sax gis kilifa gu faatu waaw am jigéen gu bàyyi ko fële ak njaboot na moom yoroon ok te amaana sax naam yoroon na ko waaye bàyyi na ko bu yàgg ba idaam jeex nga xam ne kii bokkatu ci soxna yi wallaay oustaz te am na ñoo xam dañu ko def pour intérêt voilà oustaz lan mooy atteb ku njëkk a dem Màkka sa way jur waaw imaam loolu moom xam nga dem Màkka ñun Sénégal ni ñuy def du diine déedéet mooy damay am alal jox sama waajur na koy ajul Màkka sa loolu bu diine kon luy diine ba ci nit ñi def ni jënd xar na jënd naa sama soxna am xar loolu du diine loolu sa soxna moo tabaski waaye tabaski yoo sa waajur bu demee Màkka te demee Màkka yow taxul mu wàcc la de léegi man bu fekkee man dem naa Màkka sama papa ak sama yaay dama gudd nag waaw kay boo dikkee nag boo amee li nga war a njëkk a def boo amee yow yaa war a njëkk a dem man waaw boo ñëwee boo amee doo ko yóbbu sa ñaari waajur ndax ak jaamu yàlla la buñ yaakaar ne maanaam tey ji fii dañ ko dëpp de dañ ko dëpp ku ajali sa waajur Màkka wala sa yaay Màkka rek yow aj wàcc na la wala yow fekk déedéet moo julli gi ñu yem dalaa war ni mu ko waree parce que ponk la ci ponk diine mooy juróomeel ponk bi jeex na tàkk boo ko deful tam man ko boo demee yàlla dana la ko laaj na lan moo tax aji woon te muudi yi bëri jaabante réew ma ak Sénégal dem ak dikk te ajul Màkka yàlla dana leen ko laaj bon wallaahi te li ñu ci gën a yéeme dañuy bàyyi ba seeni waajur nekk mag moo xam ne si daanaka day soox wala ab doxam yeex na wala amul wér gi yaram mënut a boo xante ñu yóbbu ko Màkka mu faatu góor ñu bëri ñoo rey seen yaay ñoo rey seen baay waaw ndax paa boo xam ne si yow kii mënut a boo xante waaw xoolal Màkka la fay daje Màkka doo la fay kii gan aj mooy aj goo xam ne si bakkan yow doon nu mu bëri ñaata bakkan waaw mooy
yow mi yëngu ci wàllum yooyu yaa ma gën a xam. mooy bi mais boobu nag dafa amoon cause nag parce que prince bi moo doon génn ñu def barrière foofu. ba rajo fa am. dafa faat say nit même loolu bu amuti imaam day gis ne aj màkk ndax aj màkk doole la laaj ak kattan. waaw ndax imaam yi aj dafa yombut lépp doole koy def. muy daw wa muy sànni safa muy sànni jamra. muy jóge màkk dem Madina. muy jëmmi daw safa ak marwa yooyu yëpp doole ko def ak baagante diggante Musdalifa mun naa ak coono yooyu ak waaw yooyu ci mbooloo mu bari xam nga loolu nag aajana doole aajana it nga dëgër waaye dañuy gis ni kon daal dem ci sa digg doole est-ce que gënul nag moom la lislaam bëgg bi ngeen ne kenn ndaw am ko waaw loolu la lislaam gën a soxla est-ce que ñun duñu waaj nag ñun ñi duñu waaj moo tax yonent bi waxoon ne man araadal xaj falyataxajjal ku nam ma aj na ko gaawee waaw ndax kattan gi mën naa dem wér gi mën naa dem alal ji mën naa dem kasaali ki it yeneen soxla mën na laa gaar nga def ci alal ji ok kon nañ fexe waaj insha allahu taala fekk déwén ñu xool nuñ demee noonu ajama yow waaw insha allahu taala oustaz kii nee na waaw mi ngi noonu rek bi mu koy taal kii borom këram day màndi maa day taali oustaz boo nee na borom këram day màndi nee na bi mu ko dalee nag yàggut mu tàmbalee màndi yàggut waaye daal bëgg na ay ñaan yoo xam ne daal tangalang gi waa ji def daal mu bàyyi ko dégg nga te ne léeg-léeg danaan tangalang ñu indil ko ci nit ñi dégg nga maam mu te waaj ne ndaw si ne da ko bëgg man nag en général li ma gis mandikat yi seen soxna da leen di bëgg kii de moo ko def moom moo bind moo wax ne moom ndaw si moom moo daa bëgg waa ji te waajam daan tangalang dégg nga léegi nag yàlla rek mën a boole waaw yàlla mën a boole léegi nag waaw nee na xam naa loolu après insha allah taala bu fekkee yow mën nga ma defaat signe ndax dafa mel ni WhatsApp bi dafa am tuuti jafe-jafe bu dee yaa ngi ma dégg mën nga ma defaat signe ci WhatsApp bi oustaz sama soxna damay fooyee dégg nga ba ma yëg sama bopp ndax loolu mballu la déedéet loolu bokkut ak mballu ok xam nga mballu moom mooy nit ki di ko defal boppam waaw mooy nekk mballu waaw waaye bu dee soxna si soxnaam moom moo ko defal waaw loolu imaam jaamu yàlla gu rëy rëy ngay xool lii yaabu ci rëy rëy ndax loolu yonent bi waxoon sax ak jaamu yàlla la bay waaj a takkee yonent bi noo ko takk mu ko loo takk mu ko mag yonent bi noo ko loolu moo teewul nga takk xale mu lay fowee nga koy fowee Abdourahmane la jeex takk Ibnu Awf la yonent bi noo takkal xale waaw mu lay fowee nga koy fowee waaw yonent bi daal di wax ne bu kenn ci yéen tëb rek songu soxnaam dëgg la di ko bàyyi muy defee na nga ko fooyee ba yaramam tàng waaw ba muy sii coo koy def yëf yow nga fooy yow nga ndeysaan ngeen doon waaw mais diine ko du lépp wax na ko yonent bi moo ko wax sallallahu alayhi wa sallam diine lépp la wax maa faral na fi kitaab min shay waaw ñu bëgg ngeen foowante bi seen yaram tàng ngeen doog a ànd xoolal këli waaw waaye bul jug rek da nga xoolal bay moom waaw tabarakallah mi ngi noonu oustaz lan mooy àtte ku teew fa ñuy jullee tabaski te julliwul ngir liggéey bu nekk moo xam journaliste la kii moom xanaa ñun lay waxal yéen de wala policier wala genre yu mel noonu loolu ñooñu luy seen àtte yéena de waaw imam julli tabaski sunna la waaye sunna mu akkada la lu feddi la kon ki nga xam ne si ne mooy journaliste bi dafa war a julli moom bon waaw bu fekkee moo war a film affaire yi dafa war a julli de bu dee policier bi dafa war a julli waaw bu dee policier bi nga xam ne si ne moom dafay garder imam bi nga xam ne sécurité imam bi moo ko yor ndax bari na ay imam yu rey yaa muy jàng taarix yaa ma mën a xam kon kooku moom l'islam defal na ko rox sax ngir mu gàdde ilimaan bu noppee mu doog a julli waaye nag nes te loolu imam nit ki mënu koo layal ndax yow ci sa métier nga nekk rek sa liggéey moo la tey julli ndax journaliste bi ci leen lay fay ci la télé bi amee ay promotion yu muy kii kon loolu sa métier la rek moo la tey def jaamu yàlla ok ak léegi nag nga xam si ne nu fa technologie ñu kii léegi mën nga am caméra yoo xam si mën nga ko fa fixé dafa nga bëgg mu jëm bu ko defee yow du la yàq dara sa jaamu yàlla ok oustaz cotisé jënd tabaski lu ci dina wax waaw bu dee nag am na ci fuqaha yi waaye bu dee mazhab bi ñu nekk di mazhab imam Malik moom da ko bañ tabaski moom amul cotisé benn kay ñëpp ñu boole jox la nga jënd yéene waale ñu ci tabaski mi waaw wala ñu mag waaye nag bu dee yeneen mazahib bi ñoom d'accord nañ juróom-ñaari nit ñu bokk nag juróom-ñaar nit ñu bokk giléem waaye suñ ci ëpp juróom-ñaar ok ba tey kii nee na day laaj ndax jigéen dinay rendi bu xamee sart ya jigéen mën naa rendi waaw rendi ak jaamu yàlla ni góor sañ a rendee jigéen su matalee sart ya mooy mën naa rendi sart mooy na nekk mu kàllaf nekk ab jullit wax bisimilah jëmale ko penku yi rek mooy sart yi rendi
xam naa foofu la ñuy mën a laaj yi daal di lire message bu mbokk yi tàmbale ko ci Oustaz nuyul soxna Fatou Diagne. soppe borom Darou Mouhty Touba Darou Manane ñëw na fi keroog fekkuñu fi. soxna Fatou Diagne waaw. yët ñu parfum yu neex nag. waaw. soxna Fatou Diagne ñu ngi koy nuyu. ñu ngi lay ñaan nga bës logo bi daal di abonné ngir yokk ñu doole. vidéo bi bëri na ay njariñ lool man nga ko seetaan jaajëf.